bon asalaamaaleykum wa rahmatulah ñu ngi leen di nuyu di leen ziare di leen joxaat seen wàccuwaay bu wér ginnaaw bi ñu dégloo Seydina Ousmane Sonko mu wax démb ba pare liñ ci jàngatee bokk na ci kenn ku nekk ci ñun lala naqari war nga koo mën a muñee jëmmi Seydina Ousmane Sonko ji. Naby Vision. jàngate neen ci na tamit ne xeex biñ tàmbali woon te li ci gën a tar tàmbalee 2021 ba fii nu yegg si xeex bi dañ koo tàmbali waaye eggagul daa des mooy li mu wane mooy kenn ku nekk ci ñun sa ngànnaay la nga yoroon ci xeex bi position ba nga taxaw woon ci xeex bi waroo koo bàyyi da nga caa war a gën a taxaw ndax président Ousmane Sonko daf ñoo cax waaye ñun ñoo war a xool naka lañ koy jëlee te demuk siin gi dafa def effet aussi ndax siin lan moo fa xewoon kii ñuy wax Maawo keroog yéen a ngi gis yenn ci journaliste yi sax naan kol Maawo moom la sol Maawo te da ngeen a dégg président Ousmane Sonko démb ci biir wax ji mu wax leen ne révolution bi mi ngi continuer Maawo ku ne xam na ne bu ñuy wax Siin tey moom moo ko defar def fa révolution bu am solo mais bi mu defee révolution bi taxul waa Siin ñëw ñu bëri dañ ko mujjoon wanaat ginnaaw mu jaaxle lool ñu indi ku ñuy wax Sangping bandi yaag yooyu yëpp ñëwaat ñuy defaraat réew ma waaye sonalaat askan wi lool Maawo bi mu ñëwaatee ci la def livre rouge askanu Siin àndaat ak moom mobiliser nekk ci ginnaawam ba ñu def Siin lee ñu ko def tey moo tax képp koo xam ne jàpp na ne xeex bi jeex na yaa ngi nax sa bopp nan fedd liwaat laxasaay gi nan yokkaat Pastef yi nan takkaat jàjj yi ndax tey la saay-saay bi gën a samp tànkam fii ci Sénégal jàppale président Ousmane Sonko nekk ci ginnaawam rawatina ñi nga xamante si ni ñoom la jox ndombay tànk yi yéen a ko mën a dimbali nan ngeen ko mën a dimbalee mooy taxawu njaboot gi taxawu Sénégal ba fi ñu bëgg a yegg ñu yegg fa. Naby Vision. tey xoolal réew mu mel ne Burkina Faso Burkina boo fa demee koñ ya ak quartier ya ña ngi koy pavé te ña koy pavé mooy ñë fa dëkk ku ci nekk di dàq di wan sa morom ne maa la dàq pavé maa la gën a rafetle te fayeeku woo ci dara mooy population bi moo nekk ci ginnaaw Ibrahima Traoré. Burkina am na ay nit yoo xam ne dañuy jéem a tenter pour def délit pour ñu mën leen a jàpp sékartiloo leen kanaal yi ndax boo defee délit dañ lay yóbbu sékartiloo la kanaal yi kiire kanaal yi nga xam ne Burkina am na ci ñoom ne dañuy jéem a def délit pour ñu jàpp leen pour ñu mën a def loolu sëriñ bi loolu lañu président Ousmane Sonko cax ñu war koo firi mooy population Sénégal dañoo bokk ci réew yi nga xamante si ni ñoo gën a dellu ginnaaw ci àdduna te suñu boroom may ñu lépp te li waral ñu dellu ginnaaw ci àdduna mooy dañoo amoon njiit yu bon njiit yoo xam ne dañoo jëloon seen bopp jéppal tubaab bi léegi suñu boroom nag dañoo jox njiit yu jub yoo xamante si ni dañoo fas yéene tàggalikoo ak tubaab bi mais pour loolu pour mu mën a yomb il faut ñun ñëpp population bi ñu mën a topp ci ginnaaw président Ousmane Sonko ndax mbébét mi nga xamante si nii am nañ ko ñu mën koo yeggale. Iran su ma nee résister ba léegi population ba ñoo taxaw ci ginnaaw président bi taxaw ci ginnaaw armée bi ba tax li ñu def Israël ñu mën ko koo def ba tax humilier Amérique ñu mën koo def moo tax peuple sénégalais ñoom ñoo war a taxaw temm ne 2021 lañ doon xeex ba léegi jeexagul tey la saay-saay bi gën a bari doole ñu taxaw temm pour saafara loolu waaye li ci jiitu le président Ousmane Sonko li jiitu ci loolu
àllarbay baay jomaay ji gën a tar, àllarbay baay jomaay ji gën a metti. raxas bi daa war a gaaw. amatul benn DC wala benn ministre boo xam ne war naa mën a taxaw di ndamoo naan man jëluma kenn ku bokk Pastef. loolu gàcca la. Seydina Ousmane wax na ba pare de ndax déglu ngeen ko waay waaye man li may laaj mooy Seydina Ousmane moom joolaa la wala soose? man de yaakaar naa ni joolaa la. xam naa ni daal Seydina Ousmane bari na maanaam bari na histoire nag. xeex bi jeex na mu ne mu ne bu gaa yi tàyyiwul moom du tàyyi. Naby Vision. joolaa daal day bari histoire. joolaa dëgg xam naa benn joolaa boo xam ni bari histoire. lu ngànk dana dagg. mais nag anyway discours bu am solo la wala déclaration bu am solo la def. incha allah danañ ci ñëw lenn ci point yi ñett ba ñeent daal incha allah danañ ko ci jàngat wax ci suñu xalaat ndax wax dëgg yàlla déclaration bu kii mais nag Seydina Ousmane bari na histoire, vraiment bari na histoire. sama gars yi président Ousmane Sonko def na déclaration de dafa am lu tuuti lu ma ci souligner rek waaw bi mu naan fan yi arrêté woon nañ ñu bokk ci sama njaboot. vidéo boobu man maa ko envoyé ministre de la justice waaw damay bañ yéen ñi nga xam ne yéen kulunaa yi daal waaw maanaam ngeen gisee ko neneen daal waaw damay bañ ngeen dagg loolu dem ci plateau yeeg yooyu naan Ousmane Sonko en tant que premier ministre mi ngi mel ne ku du premier ministre quoi njabootam la wax njabootam mel na Sénégal yëpp duñu ay njabootam te waxut en tant que premier ministre dafa wax en tant que président du parti Pastef képp koo xam si nii ci parti bi nga bokk njabootam nga ku ci bokkul nag du bokkoo ci njabootam de voilà loolu nay leer dama leen doon baaxee loolu rek fi doon xaama dem damaa war a yeggale ji nii discours bi daal dama ko doon diglu ba tollu foofu sama xel nekk ci loolu mën a xaaram baaxee loolu du continuer jaajëf. man de sama propre njaboot ku def xam na ñu fi jàpp fan yële bu ngeen laajee ministre de la justice na leen wax nu mu demee man mii maa ko envoyé vidéo yi te je l'assume parce que sama njaboot ak ku bokkul sama njaboot laa yemale man maa ko envoyé vidéo yi ne ko lii justice war na cee xool parce que lii du yoon te pourtant sama njaboot la ñu bokk la ma seq ak ñoom ci njaboot nag loolu laa seq ak ñoom ci njaboot buñ leen teewoon kaso sax dinaa leen dem seeti la ma mën jàppale ko seen njaboot yàgg naa wax ni diine gi ñu bokk ki ci yàlla yi noonu ci ñu dafa ne sa mbokk da nga koy jàppale ci bu tooñee ak buñ ko tooñee biñ ko ne bu tooñee de bu dee moom lañ tooñ da xam nañ niñ koy jàppale waaye bu dee moo tooñ nu ñuy def dafa na nga jàpp loo xam ne ko sëñ bi yaa tooñ jéggalul àdduna ñun amul lu ñu jaral ay parparloo ba di làq suñuy njaboot di dal ci keneen ñu sell nii ay waay yaa neex a faral lundi ba dimanche milliards ya nga jëlee si liggéeyu kenn ku dul sa liggéey comme mu mooy majorité ñoo la ko may si xol bu sedd buy Sénégal dénkuñu la dañ la ko may addiye Sénégal santatul Njaay Sonko la sant yow daal milliards yooyu tabaxal ma tali or privé ba nga xam ne yow président Diomaye Naby Vision. yéen a ci yëg tali bi da doon or sa kër cité góor gi ba primature nee naa la sa ndéegu xaalis defal ma si kilim xaalisu Sénégal lu la neex defal ku si neex sa coow yaay borom Sénégal parce que yow koy liggéey ñu gisul comme liggéey nga na ba indi ay milliards yoo xam ne tàllaloo loxo ñaanoo billaahi may nañ la ko kat lu la neex def su la neexee sax say doom dañuy jàngee jet privé école ba seen kër essence Sénégal bi yaay borom billaahi yaay borom yal na la yàlla may fan yu gudd ak wër gu yaram yow daal xaalis boo bëgg Sénégal daal joxe nga ko addi ku bañ ku mer yaa xam mais Sénégal Sonko Njaay Sanatou Njaay de Sonko nag. yéen sénégalais yi est-ce que déglu ngeen Ousmane Sonko bu baax li mu wax démb déglu ngeen ko non dama yaakaar déglu leen Ousmane Sonko bu baax de ndax boo leen dégloon Ousmane Sonko bu baax wallaay di ngeen xam fan la wax Ousmane Sonko woo na jeunesse Sénégal woo na askanu Sénégal gi yépp ne leen ñëw leen
ñu raxas suñu justice bi ba mu set wecc ndax justice bi ñu yor nii am na ci ñu jub waaye ñu jubadi ñoo ëpp. donc yéen askanu Sénégal war ngeen a ubbi seen xel ne Ousmane Sonko mii liñ ko teg ci ñaawteef yépp daa bëgg mu leer ci seen kanam yéen ñépp amul leen lum ci nëbb ndax moom dafa ànd ak askanu Sénégal te du leen mës a wor du leen mës a fen ci dëgg rek lay ànde. léegi nag li am solo dëgg xam ngeen ko Ousmane Sonko li am solo ci moom dëggantaan ñaari mbir kese la. ñi tax xale yi dee bëgg nañu àtte leen mooy première. ñi tax xale yi dee bëgg na ñooñu ñu àtte leen loolu lu ko intéressé la. ñaareel bi mooy kii nga xamante ne mooy Mame Mbaye Niang fen bu rëy attaqué Ousmane Sonko loolu Ousmane Sonko lu ko ñor la. ñaari mbir yooyu ñun nag sénégalais li ñu gën a ñor dëggantaan ñun askanu Sénégal gi yépp mooy Adji Raby Sarr duulkat naafeq boobu moo ñor askanu Sénégal. ndax lan dafa tax lii nga xamante ne mooy Ousmane Sonko yàq carrière am ñu dindi ko ci assemblée bi yàqal ko léppam moom ak Mame Mbaye Niang tax nekkul président. loolu lu metti askanu Sénégal la waaye bu leen fàtte ne Ousmane Sonko woon askanu Sénégal xamal ne leen ñëw leen ñu raxas suñu justice bi ndax suñu justice bi am na ñu baax waaye ñu bon ñee ëpp ñëw leen ñu raxas ko. Naby Vision. dégluwaat leen Ousmane Sonko bu baax gaañe nañu ànd ak Ousmane Sonko ñu raxas justice bi. da gis ngeen police ñaari nit dee nañ ak ki woon yëmbal muy ñett ëpp na donc nag il faut que ñu raxas suñu justice bi ndax nekkuñu ci benn dëgg. démb Ousmane Sonko def na benn live bu am solo bi mu defee publication bi ne dina wax jàkkaarloo ak Sénégalais yi waxtaan ak ñoom ñëpp moom lañ doon xaar. publication yi nga gis statut yi jolli. man nag dafa am ñaari aspect yu ma gisee discours bi. am na un aspect politique am na un aspect économique ba nga xam ne Ousmane Sonko en tant que premier ministre laa gis muy wax surtout lu jëm ci voyage bi nga xam ne moom la amoon Chine ak problème bi nga xam ne moom lañ am ak Woodside. voyage bi ñu am Chine am na lu mu ci wax lu am solo bokk na ci partenariat yi nga xam ne moom tëgg na ko ak Chine ak yi nga xam ne Chine tëggoon na ko ak Sénégal. waaye niveau d'endettement au Sénégal bi fii mu egg moo tax projet yooyu mënuñu ko réaliser. bokk na ci ay forage ya nga xam ne dañ ko waroon def biir Sénégal ci dëkku kaw yi comme fa ma dëkk wante dafa amoon clause bu nekkoon ci loolu nga xam ne Macky Sall moo ko signé woon ne endettement Sénégal warul dépasser 70 à 75%. ñu xool ne tey Sénégal mu ngi un niveau d'endettement bu 119%. ce qui fait que Sénégal tey mooy pays bi gën a endetté ci Afrique. loolu nag muy wone beneen aspect ba nga xam ne nguur gi ñu jiite ñi ñu jiite woon bàyyi nañ ko fi. mooy non seulement dette bi dañ koo nëbboon waaye dette bi sax dafa tax ba am na ay projets yi nga xam ne dañ ko tëggoon ak yeneen i réew. projet yooyu taxaw nañu ndax ci clause yi dañoo waxoon ne seen niveau bor réew warul passé tel te passé na ko di dem ba tax ñooñu nangootu ñoo def financement ba ñu waroon def. tey forage yooyu peut-être avec nouveau plan de relance yi Ousmane Sonko di kii dina tax ñu trouver des points d'entente ba forage yooyu ñëw ndax ay millions sénégalais ñoo ci war di jëfandiku te warul nekk projet ba nga xam ne dañ ko war a arrêté. mooy tamit lu mel ni autoroute Kaolack Mbour bi nga xam ne loolu moo taxaat ñu annulé ñu suspendre travaux yi. muy lu am solo la nga xam ne mëneesu koo ñàkk a tudd ndax day wone nit ñu jiite woon yàq gi ñu yàq réew mi te ñu bëri te ça fait ay fan a ngi ay weer a ngi ñu di ko wax. waaye chaque jour am na ña nga xam ne dafa mel ni dañ leen a endoctriné ni ñi fi nekkoon amul lenn lu leen gën waaye day toujours ñoom bu ñu xoolee seen aqulaay taala xam ne seen réew
yàqute ma bari na lool te la nga xam ne moom la fi ñoom moom lañ fi fekkoon ak li ñu fi bàyyi bokkul. Abdou Diouf ba mu fiy bàyyi réew mi def après le plan d'ajustement structurel Sénégal metti Abdou Diouf reyante liggéey ba bàyyi fi alal ju bari Abdoulaye Wade bi mu yegsee dafa wax ne mook Idrissa Seck on ne va plus manquer d'argent. Macky Sall ñëw fekk fi un taux de chômage de 10% yóbbu ko à 24%. fekk fi un taux d'endettement bu faible pour d'endettement bi dem ba 119%. loolu yëpp muy la nga xam ne déficit bi tamit fi mu ne mu ngi ci presque 15%. te fekk fi un déficit de moins de 8% ou même moins de 5%. loolu muy wone ñu jiite woon nan la ñu jore woon réew mi ci wàllu pasare ak wàllu ñàkk xam-xam ba nga xam ne day tax Sénégal day daw ba sonn waaye li mu bëgg a réaliser ci vitesse bi mu ko bëgg a réaliser du mën a nekk. ñëpp képp ku nekk Sénégal na nga xam ne dangaa war a tey nga laxasaayu te xam ne dina metti ndax ñun li ñu war a fay ci ay bor Ousmane Sonko wax na ko li ñuy am ci alal par weer boo jëlee téeméer bi juróom-ñaar fukk yi dañ koy fay ay bor. kon fanweer yi rek la état bi di fonctionner to mësuñoo toog ñu ne diw fayuñu ko loolu yëpp li ko waral mooy ñi nga xam ne biñ fi nekkee dañoo demoon ba xam ne réew mi ñu ngi koy ñàkk dañoo miner réew mi. nan lañ ko miner mooy dañoo fexe bu fépp fa nga xam ne secteur stratégique la ñu def ba nga xam ne caaxaan du tax mu jóg investissement yi nga xam ne amul rentabilité. mu lu mel ni stade bi emplacement bi baaxut après les premiers matchs de découverte gis nañ ni stade bi mënatul fees. Naby Vision. terre bi état day obligé di ci dugal xaalisam wala mu taxaw te yow damaa gëm ne dama koy jox exemple rek ci nit ku jënd taxeem yor taximan jox ko taximan ne ko dawalal ma waaye bés bu taximan bi dawalee du am lu mot sax lu mu war a jënd essence pour xëy suba yow mi nga xam ne yaa moom taxi bi. yaay obligé nga jëlaat sa xaalis jox taximan bi mu mën a daw bu subaa noonu la terre bi di dunde moom la ñuy wax un investissement sur perfusion saa bu Sénégal saa bu état bi bàyyee di ci dugal loxoom terre bi dina taxaw bénéfice moom amul du ci am ndax